ganee aduna moo Seex Bamba Mbàkke Bawol te dëkkuma am maaram ba 45 jaatu 1800 la gane woon duniyaa ca suuf su laab saa Sëriñ Mamar Anta Sali ko jàngal fekkoon na maam Jaaratu daaka waajal bam ne gone la def ca moom la woon fa moom ci diine ak ngor ak yu baax ya woon ca moom demal nga yor téere Sëriñ Basiiru bam defaloon baayam ba ñëpp wéeru nee nañu soxna Jaara daana leen xamal doxiinu mag ñu baax ña ak lam leen jural ba tey xi Bamba ci ndawam laada woo fanaana jaamu yàlla sax ci di ko woo mbokkam ma it daanaa bilaa guddi gu jot téeméeri rakkaa tari jab kaamil bu mat ma ba joxoo ko yóbbu woon ca Poroxaan moog waajuram yaag Bamba Sayyidu Samaan maam Jaara moom foofa la def ñu def ko fa te ku fa dem loo fa dagaan teg ko fa Seex Bamba moo ni ku fa ñëw fekk ma fa mbaa soo fa nee jàng ma ñëw fekk la fa atum 67 la mbër ma faatu ñu del ci waat Mbàkke li lay aayaatu fekkoon na soxna Jaara moom jiitu ji na atum 65 la jiitu wàcc na atum 91 la sos Mbàkke xewar dal di tuxoo ca kër di jaay ja sañ ci kër Mamadu Waalo moo ko wax mu sañ ci kër mu dal di sañ ci xewar defar fa kër boobee la tax boole fa xam leeg jaamu rabul waraa moom mi ko def imaamu saa bu xëyaan dem seeti Bamba ñaax ko muñ loo ko xat-xat yam ne woon jàppale ko yooyu la saa sëñ Mbàkke moom la nekkal saa yi ñëwee sëñ Mbàkke moo koy ubbil Alaaji Mbàkke Buso moom laa jublu jaamu Sëriñ Tuubaa ba tee la xellu jaamam la def sangam te def xariitam Seex Bamba wóolu woon ko def ko pekkam sëñ Ceerno accoo ma ko wax ma bindu ko te nee na sëñ Mbàkke ko wax mu dégg ko nee na ko booba benn ngëpp pepp moom la ko daa dundale bis bi yépp ba am na bis bu fa Sëriñ Mamar ñëwoon mu bëgg a jóg ubbil ko buntu bam yoroon ba mu jógee ba ubbi dal di daanu ngir xiif ga woon ca moom di sakku kaanu ba magi mag génnee da koo yóbbaale toggal ko laax mu mus ca lum jàppeele mu ni ko kee nga ne fa moom xamal du nit yow mii di nit kon na nga dox doxiinu nit soo xëyatee saa yi fatoo dalal di ñëw ñu dal di lay toggal nga mus ta dal di daw ndeke sëriñ bi yëg na loolu lépp naka la xëy dal koy tëjaale nëbbu jamono yooya Mbàkke kër yu néew la wax nañ ni kër ya booba benn la moom moo digal Seyxul Xadiim ni ko na ñaan ba Mbàkke dekki waat bu wér dellu cosaan mu ni ko tee ñoo dajaloo ca jàkka ja jàng fa ay kaamil te ñaan fa maxaraja mu ni ko loolu mooy doxiinu mag ña bu dooni loolu dongu kon ma jaar ja waaye dama wax la ni nag nu ñaanal yow mii nu gën a jige Yàlla laajal Seex Bamba nangul ko ni kon danaa ko ñaan mu dekki laat sun Mbàkke ji di sun cosaan te fan la ban ba def xasiida gu yéeme lool xasiida tan ma jiida ci la dagaana Yàlla Mbàkke dekki ñu daldi koy gàmmoo mu daldi dekki ñu daldi am sancaan yu bees Seex Bamba moom daldi tuxal jëmam ja dem Daaru Salaam ngir daa bëggul ñamuy defar di jaxasoog ñuñ bokkalut ay jëmukaay mbaa ñuy toog doomi Sëriñ Amsatu moo ma ko xibaar ma way ko fii li ma la wax di xam ne liggéey bii mu fas yéene liggéeyal Maam Mor Jaara te tàmbalee ko ci bokk yi ca kër ga la ko tàmbalee bokk yëpp fekk nañ ko fa teraanga ju ne doxal yàlla maa ngi koy teral ku fa yow fekk ko fa dara manqué fa ñëpp la yéene jàmm ñëpp la ëmbul ak yiw loolu nag ñu ngi ko ci sant di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi di xam ne nag tournée bii ma ngi ko tàmbalee fa nga xam ne nag mooy bunt bu mooy waa kër sëñ Mbàkke Buso ndax sëñ Mbàkke sëñ Saam doonu yoon ñaar kenn lañ
loolu nag kon sant yàlla ci sëñ Cheikh mi nga xam ne moo tàmbali loolu diggante sëñ Mor Diarra ak sëñ Bousso bi nag loolu itam démb la woon ndax soxna Asowal bokk na ci ñi nga xam ne wax nañ ne daana wax sëñ Sam na nga sant yàlla ci sa najaay ji nga xam ne dégg nga moom moo la xëcc boole tafale ci boppam gannaaw bi la yàlla suturaale dimbaleel ba noppi kon nag na nga góorgóorlu fexe boo wuti sa yëf yi bopp ndax sa yëf yi bopp boo ko wutee rek suñu borom mën na laa dimbale loolu nag soxna Aswala moo ko digaloon sëñ Mor Diarra te loolu bi ko sëñ Mor Diarra jëfee sëñ borom defal na ko ci ndam tournée bi nag ni ma ko waxee rek ak bokk lay yeesal ak kóllëre ak yeesal diggam ak ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel mu dox seen diggante ak Serigne Touba ak Mame Mor Diarra bu baax di siyaar di sant yàlla bu baax jataay bi nga xam ne yàlla boole nañu ci muy jataayam Mame Mor Diarra borom Saam di Serigne Cheikh Isma mi nga xam ne moo fi toogal Mame Mor Diarra borom Saam tàmbale ab liggéeyam ci dox ak mbokk ak kóllëre bu yàgg ak bu wane ne moo fi borom Saam am ay liggéey yu ne ci kanam bu bokkoo liggéeyal yàlla loolu mooy li nga xam ne mooy lañu ubbee waxtaan wi sëriñ bi nag moom ak jugam lim ci jublu mooy xam ne mooy borom Saam mu bëgg a wër ñi nga xam ne ay wëlli lañ ak mbokki boppam wan leen ubbil na boppam lépp ci ak yaatu ci bëgg lu baax liggéey yi nga xam ne ay liggéey la ñu war ko liggéeyal maam borom Saam fi liggéey yi yam yëpp mu eggale ko ba naal yeneen liggéey loolu mooy yitte yi daal moom ñu ngi sant yàlla bu baax di ko gërëm di ñaan yàlla suñu borom mu dëgëral ko te guddal aw fanam te wéral ay cëram ba lépp loo xam ne xalaat na ko wala mu bëgg ko suñu borom yombalal ko bu baax a baax a baax. di kenn ci jëwriñi sëriñ bi di ko nuyu di nuyu ay njabootam yépp di nuyu mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ànd ak moom gàttandu sëriñ bi teeru ko tàmbulee fële ci kër Alaaji Muudu Sekk moom itam di kenn ci njabootu sëriñ Baara Xureja ba ni ñu egsee fii ñuy ñaan yàlla rek yàlla defal ñu tawféex ba li nga xam ne moom la sëriñ bi jublu ci jéego yi muy seqi di nemmiku njaboot gi te du dara lu ma yéene leen yiw wi nga xam ne moom la borom Saam wàcce ci moom te mu yëg ne yiw borom Saam ci ñépp la xaj mu bëgg kenn ku ne mu dem ci moom rawatina njabooti boppam yi ñaan yàlla mu wàcce ci ñun ak yéen ñi ñuy bàyyi xel ak fu ngeen mën di nekk yiw woowu sëriñ bi waxoon ne nag ñu def aw waxtaan wu tënku rek ci borom Saam ndax rek gën a yaatal njariñ ndax moom kat li ko yëkkati weesu wut topp ndonol borom Saam ak dundal ko rek xam ne ndono li ñuy wax naan nit bu fi jógee ñaar rek la fi bàyyi mooy ay njabooti boppam ñooy dondu alalam ak ndonoom njaboot ji ni ñuy donde alal ji noonu la ñu war a sàmme ndonoom te tey jii sàmm googu moom la ci suñu borom jiital ni nga xamee ne na la tàmbulee woon ca sëriñ Mor Soxna ginnaaw borom Saam ba nii mu egsee ci moom ñoom ñépp kenn ku ci ne def ci loo xam ne nii fu ñu mën a toog rek mën nañ caa waxtaan lu yaatoo yaatu ngir sonn gañ ca sonn ak rafetal gu ñu rafetal nañ ko doon sàmme
mu mel ne rek ñoom yëgoon nañ la benn naara waxoon ci bind xasida boo xam ne gi ki ko fi wuutu lay waxal tàmbulee ko ci yaa man yakunu xalifatan li muhammadin izzil marama wala takun ka muxayyadi yow mi fi wuutu muhammad mii te mooy borom saam bay boo de nga fexe ba làmbaayoo tedd ngay jikko yi sa càkkuteef yépp na doon làmbaayoo tedd ngay jikko yi te bul tëju nag bul tëju ndax kat ki nga wuutu dem na ba ca biir ne xamlul masaqati waxtimaalu azal wara yaa xabaza zaakal aribil muxtadi ne borom saam moomu kat lim fi nekke woon weesuwut ku ñëw ak saw ay ak sa jikko ju ñaaw mu dékku ko naxanteeg yow ba jariñ la sa digganteeg sa borom kon nag yow mi ko fi wuutu xamal ne ndono loolu nga wuutu kon bul tëju mukk te na nga xam ne itam nag li nga yenn lu diis la loolu rek moo ko motiver ci mu bëgg ndono loolu li muy diis mu yëg ne bu ko bokkeek ñépp rek lu ci diisoon rek dana mujj woyof loolu moo tax muy def tukki yi ak yeneen yëngutu yi nga xam ne am na yéene def ko ci kër gi yépp nag kon xam naa ngir wéyal ndigal loolu mu ñu jox ci ñu waxtaane borom saam mi ko tax a jóg ngir ñu mën cee dolliku lu mu néew néew ci lañuy sukkandiku rekk ginnaaw buñ ko bëggoon a topp mën naa gudd ñu am yéene rekk jël genn xasida ci xasida yi nga xam ne mag ñi dañ koo bind ci moom ginnaaw bi mu delloo ci boroomam di ñu ci wax mooy kan ak lan moo doonoon ay jikkoom ñu tànn nag xasidak Yunus li moom la mag ñi daa wax Zunnuun bari na lool ay xasida yu mu def ci mag ñu baax ñi rawatina sëriñ bu mag bi nekkoon boroom xam-xam bu ñu xam ci ëttu mag ñi nekkoon ku ràññiku lool bind ay xasida yu bare bari ni ñu ko waxe ci mag ñi nekk koo xam ne gi tey ji bi mu génnee àdduna ñi ngi ko denc fële ca Cees ci Cees lañ ko denc moom Yunus li moomu nag suñ borom daf ko dajale jamono ak borom saam ñu di ko wax Zunnuun suñ borom daf ko dajale jamono ak borom saam mu xam ko dund ak moom bi fi borom saam jóge mu bind ci xasida goo xam ne gi bokk na ci xasida yi nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad bindulu woon na ko boole ko ci majmuwa bi nga xam ne génne woon nañ ko ba murid yu bare bari gis nañ ko xasidaam googu rek lañuy jël tudd bayit yi firi maanaa yi ndax duñu firi baat yi dañuy firi maanaa yi rek su ko defee xëy na mu mën a jur njariñ loo xam ko dolli ko ci borom saam insha allah kon mi ngi tàmbulee ci allahu akbaru gaaba diinu wal warau fa amma haza al baraaya al gammu wal jazau dafa tàmbulee ci tudd yàlla ne diine fàddu na ak sàmm fàddu na
te diine jooju ak sàmm ci seen fàddu googu ci la njàqare ak tiitaange songu mboolem nit ñépp ba gañe leen ne yaa naayan xad naa haza al imaama faqat naayta cheykhan bihi l islaama yartafiu nee na yow tàggekat bi nga xam ne yaa ngi tàgge imaam ji na nga xam ne tàgge nga sëriñ boo xam ne bi ci moom la diine daa yëkkati ko أعني به الشيخ ممر جار ملجأنا به غدا الدين في الأرجاء يتسع نانا كما يوخنك بوكو خمول موي الشيخ محمد موم سخنا جارا ميغا خمنا مو دونون سونو ويرواي تكات موم جëm la woon joo xam ne ji diine tasaaroo na te ba muy tasaaroo ci moom la sukkandikoo ngir mën a tasaaroo manil ula xassahum bil majdi xaaliquhum fadlan wa in xaraxat ayaamuhum raqa'u nee na borom saam mi nga xam ne moo dëddu jamono tey suñu borom moo ko jagleeloon rekk tedd ngay jikko moo ko jagleeloon ngëneel jagleel ko itam fi mu feeñ te kat fi mu feeñ moom seeni jamono lu ci masa xottiku rekk ñoom dañuy taxaw ñaw ko daawuñ seetaan dara mu yàqu ne ñooñu mu feeñ ba tax ma lay wax ne loolu moo doonoon seen mission lu nar a yàqu ñu defar ñooñu lay wax ne abaa'uhu awliyaa'un kulluhum sulaha yaa nicma ma nataqu sirran wa ma sana'u nee na ay way juróom yépp ay maamam yépp ay walli yu suñu ay xejji suñu borom lañ te lu ñu mas a def rekk jëf ju yiw la ju rafet la lu ñu mas a waxit wax ju yiw ju rafet la inna walam nara ba'san fi wafaati fatan lahu min addiini fi ridwaanihi qila'u nee na ñun dey daanaka sax dañuy wax nii rekk waaye demuk Sëñ Moor Jaara gi moom xam nañ ne ci ñun ñim fi bàyyi lay metti waaye moom ku làmboo ngërëmi suñ borom boo dajee ak moom it mbégte dong nga fay fekk te lool dong ngay dëgmali mbégteem suñ borom mu dootul dakk ba mukk mu ne laa siya man zaadahu taqwaahu xiina du'i lil mawti min xaysu si'bi nafsi yansadi'u nee na rawatina cem soo xam ne si dafa mel ne borom saam nga xam ne keroog bi ko faatu di dikkal dafa fekk mu lëkkaayoo ragal suñu boroom ba mu jeex tàkk keroog ba ak ruuxam di génn ci bakkan ci jëmmam di dellu ci suñu boroom fekk ruugi fees dell ak ragal suñu boroom waaye jëmm ja fees dell ak ragal suñu boroom te bàyyi ko xel nena fallaahu yukrimu mahwaahu wa yajcaluhu fi maqcadin fiihi ahlullaahi yajtamicu yàlla na yàlla dolli ko te def ko ci toogu boo xam ne bi fala niti suñ borom yépp di daje dig ko ci toogu boo xam ne bi fa muy nekk mooy fa niti suñ borom yu xejjee di daje fal mawtu sabu wala sajaata tuhmihi wala halahu nee na faatu dey dafa nekk benn céeli boo xam ne bi bu génnee ay wexam di ci àkk la nga xam ne moom lay rëbbu
su egsee day da koy day misaal faatu ne saa yu génnee ay wexam amul kenn ku am benn man-man ci rëcc ko ci këfam googee nga xam ne moom lay këf kon faatu moom ñépp du jàmbaar la fi bàyyi du kenn moo ko mën a ger bam bàyyi la fi tazubu arwaaxana sawqan ilayhi wa tanhallu almadaamixu wal axsaahu tanqaticu nee na faatu moomu moom mooy fekk suñuy ruux mu ruyal ko bu dootuñ ko mën a jariñoo bu ko defee ronkoñ yépp di tuuroondoo butit yépp di daggtoondoo nee na faatu mooy def noonu mu ne lahu saadatu wal xawmul ula maahu fa yanmaxillul asa anhu wa yandafiu nee na borom saam day borom texe la goo xam ne gi texeem gi dafa yaatu ba ñi ko jiitu woon sax tàbbi nañ ci biir texe googu te lépp luy niru aw ayit sori na ko sori na képp ku taq ci moom wa fi l ibaadati alxaa dalwahu faliza laa yahjahu dahra in ahlul hawa hajahu nee na boroom saam day bu fekkoon ne dafa yor ab baag teen bim tànn sànni ko fa ngir wut ca ndox mooy teenub jaamu yàlla daal ci la sànni ab baagam nee na loolu moo taxoon bu ñépp tëddee di nelaw moom guddi googee kon nee na bu ñépp masaa tëdd di nelaw moom boroom saam ma nga jug sànni ab baagam ci teenub jaamu yàlla nee na sinwul imaami a'azzu nnaasi martabatan cheikhul wara man bihi ahlul ulan tafau nee na boroom saam kenn la njiit la woon loo xam ne nii kenn la woon ci jamonoom te kat nit ñim jamonoonteel ñépp moo ci gën a tedd ab wàccuwaay ca suñu boroom te kat yemu ci moo doonoon sëriñu waa jamonoom te kat ñi nga xam ne dañoo doon ay góor yàlla góorgóorlu ba am ab cër ci suñu boroom nee na seen cër boobee ña ngi ko jaare ci wut ko ak fàggu ko ci boroom saam bayit wu kii la wu bayit woowu nee na taqulu xadratuhu lil xawmi xaatibatan yaa xawmi fastamicu minni l uluma wau nee na soo masaa fekke jataayu boroom saam danaan ñëw leen tànq ci xam-xam gudul jeex bi nga xam ne suñ boroom moo ma ko yenkiwal wàcce ko ci man te loolu niroo na lool ak la imaam Ali daa def ndax imaam Ali daana wax ne laaj leen ma bala ngeen maa ñàkk kon nee na boroom saam royoon na donnoon na imaam Ali ci loolu ba nga xam ne foo ma sa fekke ab jataayam rek mi ngi xëcc nit ñi te naan ñëw leen jël ci xam-xam bi nga xam ne suñ boroom moo ko def ci man te su ma leen ko joxee ba noppi nag na ngeen ko dégg na ngeen ko comprendre te wattu ko bu baax a baax balaa naral maxla ma dumtum lana wazaran fa xaymu juudika fii na laysa yanxasiu nee na ñun kay amuñu woon genn tumuranke jamono ji nga xam ne yaa ngi fi woon nekk suñu wéeruwaay ndax kat sa tab gi sa niiru tab gi ñun ñépp la tawal ba ñu lóorle sa niiru tab gi ñun ñépp la tawal ba ñu lóorle man iqtada bi waliyin kaamilin wari'in fa xalbu haza bi nuuril xaqi yantabiu
nee na borom saama ngii de di waliyu kaamil di koo xam ne kii sàmm ci moom la dëppe jikkoy sàmm ci moom la dëppe kon képp kuy roy rek waliyu kaamil a ngi koo xam ne kii sàmm rek moo doonoon jikkoom te kat ab xolam leeruk suñ borom moo ci tàmpe woon leneen mësu cee nekk lu dul leeruk suñ borom tampon bi mu daa tampon mooy leeruk suñ borom ci xolam nee na wa haulaai l awliyaai siidu qad waradu min faydihi summa min irfaanihi karau lii daf cee wax borom saa mission yi mu amoon ci taalim nga xam ne nee na mboolem ñi nga xam ci nit ñu baax ci jamonoom moo leen jàngal ci fànnuk xam-xam waaye yëmut ci lool de ci li nga xam ne mooy ilmul xaqiiqa mooy xam-xam bi nga xam ne day tax nga xam sa boroom ba mën a am ci moom ab cër mboolem ñim jamonoonteel itam moo leen ci tànk bañ doy la sëkk summa min irfaanihi karao inna al wusula nuquudan lil ula raxibu fiihi walakinnama arwaaxuhum silau nee na gaayu baax yooyu ma wax li doonoon seen yitte mooy xemmee ma egg ci suñu boroom ba loolu taxoon nañu jaay seeni bakkan jaay seeni ruux def ko marchandise moo xam ne mi dañ koo jënde dañ koo jaay jënde ko marchandisum egg ci suñu boroom nee na inna shayatina haabathu li kasrati ma laaqathu wa huwa bi xawlillahi muddariu nee na borom saam de seytaane yi sax dañ ko mujjoon a ragal ndax lan mooy fuñ ko mas a gis rek mi ngi sol mbubbum koŋ moo xam ne mi kàttanuk suñ borom rek la defoon mbubbum koŋ sol ko ba seytaane yi sax dañ ko mujjoon ragal loolu niru na ci lool xadis bi ñenn ñiy wax ne Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam neewoon na ko mbedd moo dugg bu fa seytaane nekkoon itam day daw solu meneen mbedd waaye attanut di dajeeg yow ci am mbedd kon borom saam nim ko waxe seytaane yi dañoo mujjoon ragal ko di ko daw ngir rek taqoo gi mu taqoo ak suñ borom nga xam ne ci kàttanu suñ borom rek la defoon mbubbum koŋ sol ko ba tax na seytaane yépp mujj ragal ko mu ne wala tusaawihi ayan kaana min sanadin laa fala yastawi dirgaamu wa dabau nee na borom saam mii ma lay wax ëpp na di tolloole ak kenn ak sang bu mën di doon bu ko tolloole mukk ak borom saam bu ko nattale mukk ak borom saam nee na ëpp naa def ñaari yoon la ko wax ñu ne ko ndax lan mu ne am mbotekat mënta yam ak bukki bu mat sëkk am mbote mënta tolloo ak moom kàttan mu teg ci ne wala taqisu bi man xat jalla martabatan yawman fa hal yastawil waa yaaquutu wal wadau nee na borom saam mii ma lay wax bu ko xiyaas mukk ci borom martaba boo masoon a dégg mu jaar ci jamono bu ko xiyaas ci moom mukk ndax kat wurusu yaaquut du niroo mukk ak wàccit loo xam ni kenn soxlawu ko ba wàcc ko fële kenn waru koo nattale ak wurusu yaaquut kon borom saam nee na bu ko xiyaas ci kenn ndax ku jiitu woon ndax boo ko te xam ngeen ne loolu sëriñ bi ci boppam
seere woon na ko ci bi mu génnee jamono te seere loo ko Sëñ Mbàkke Buso ne ko bu nit ñi ñëwee na nga leen xamal ne ba ñu tiimee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ca Madina ba bisub tey ji tiimaatuñ fi jëmm ju gën a tedd borom saam mi waaw loolu day mel ne bayit wi firi na ko te muy seede sëñ bi nee na inna ra'ayna kalaama cheikhi fi mala'in misla tuyuri ala rawdil ola taqa'u nee na borom saam waxtaanam dafa neexoon day mel ne benn touriste bu dem ci benn dex di seetaan picc yi ni ñuy naawee di dal ci garab yeeka wàcc ci ndox mi loolu gis-gis bu neex boobu nga xam ne ki nga xam ne loolu daf ko xëcc ba mu koy seetaani gis-gis bu neex boobu muy am nee na waxi borom saam noonu la meloon bu daa wax ci mbooloo mi ñëpp dañ naan tekk di ko diglu mel ne wax kuy dégg wax ju neex joo xam ne ji danga koo bége rek ni ngay def nee na borom saam bu masaa di waxtaan noonu la ay waxam di mel kon nag fallaahu yuli aqaahul barra an'umahu xataa yara fadlahu lil muqtadi yasau nee na maa ngi ñaan yàlla kon yàlla na yàlla gën a yaatal ay xéewalam ci rakkam ju baax ji di Cheikhul Xadim booba sëriñ bi mi ngi fi bi muy bind lii mu ne kon yàlla na yàlla gën a dolli ay xéewalam ci rakkam ju baax ji ba ngëneelam lii yaatoo yaatu ba daj mbooleem koo xam ne kii tànn na ko roy bi ayni rahmati mawlaana wa nicmatihi muhammadin man bihil alaau tanjamiu nee na lii ma ñaan de maa ngi koy ñaan ci barkeb kii nga xam ne mooy bëtu biir mande suñu borom te mooy xéewalam itam di yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga xam ne mboolem yitte yi rek ci moom lay fajoo wa alihi l gurri ahli l xayri ma shajaat warqun fa addaxat dumuu al ayni tanhamihu nee na maa ngi koy ñaan ci ñoñi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñi nga xam ne woroomi yiw lañ li fekk ay sajaa ci aw waxiin la ci balaaxa ñi jàng balaaxa xam nañ ko ñiy way ñooy def loolu xam na ay baat yu niroo yoo xam ne dañ koy indi ci daaneelu xabbu wi indi ko ca daaneelu xabbu wële te baat yi niroo ba noppi duñ bokk lu ñuy firi mooy ay sajaa li fekk loolu nag waykat yi ñi ngi koy def nee na maa ngi ñaan rek xéewal yi di tuuru ci rakkam jooju di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa saxbihi l umana ishaydi xaatibatan man taljali bihimul akdaaru wal bidau nee na maa ngi koy ñaan itam ci darajay àndam ya te mooy saxaabaam ya ñi nga xam ne ñu wóor lañu woon ñoom ñëpp maa ngi koy ñaan ci seen barke ñoom saxaaba yooyu nga xam ne mboolem lu nëxoon rek ñoo ko leeral ba mu leer nañ mboolem bidaa bu naroon a tàbbi lëkkaloo ak dunduk nit ñi ci seen njàmbaar ga lañ taxawee ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba loolu lépp dañ kon loolu mooy xasida gi nga xam ne Zunnun moom la def di ci tagg borom saam ak di ci wax ay jikkoom mu nekk xasida gu riis goo xam ne gi yaakaar naa li ci nekk rek doy na sëkk ci buñ ko tasoon di waxtaan ci borom saam ndax bàyyiwul dara ndax ni ko mag ñi defoon rek ni la ko waxee mooy mag ñëpp dañ ko jiitaloon defoon ko seen kilifa sëriñ bi itam defoon ko noonu defoon ko kilifa waaye xiirtal ñëpp ci ñu def ko kilifa
mu nekkoon boroom xam-xamu jamonoom li naar ba waxoon rek ne yéen waa kër Maam Balla bi boroom saam nelawee kat xam ngeen ne am ngeen nattu bu rëy boo xam ne bii bokku leen ko ak kenn ñépp bokk nattu bi waaye yéen a ci raw yéen njabootuk Maam Balla nattu bi mooy lan mooy faatu ki nga xam ne moo ëppoon xam-xam ci Afrique sowu jant moo nekkoon ki fi ifta moo daa ubbee ci Afrique sowu jant gépp yaa ala Balla bulitum bil xusuusi maan bi mawti aalimi ardil garbi muftiha noonu la ko waxe woon kon borom saam mooy kooku nga xam ne daal li gën a riis ci ak dundam moo doon lii nga xam ne yàlla daf koo dajale ci moom yépp daf koo jël teg fële topp ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la suñu borom jiital ndax loolu mooy coobareem ndax loolu daana ko wax ne moom kat topp gi mu topp sëriñ bi nangub dogalub yàlla la ci moom ndax nii mu mel kat ku nanguwul dogalub yàlla mënoo mel nii kon dara yéemewu ci dara yéemewut ci mel ne borom saam topp ci Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa moom dogalub suñ borom la noonu la ko borom saam waxe woon waaye bu dee ci nattuwaay yépp sëñ Muhammad Dem daa waxoon ne bu doon ci nattuwaay ñi moome jamono yépp kenn melu ci ne borom saam waaye Sëriñ Tuubaa nag day coobare suñ borom loolu nag xamoon na ko ba tax na lii ñu wax ci moom ci xam-xamu yépp li ko ci taxoon di sonn guddi ak bëccëg weesuwut dugale ko loxoom ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi loolu da ko waxoon lim daa sonn lépp weesuwut dugal loxoom ci liggéey bi nga xam ne suñ borom daf ko chargé sëriñ bi mu def ci la nga xam ne moom la ko ci suñ borom cërale woon yàlla nañu ko suñ borom fayal yàlla nañu suñ borom defal tawféex ba ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne dañuy dugal loxo ci ab liggéeyam moom itam ndax ab liggéeyam mooy liggéeyub sëriñ bi te ab liggéeyam nag dafa tonowu ndax koo xam boo ko liggéeyale ñeenti ngërëm ngay dajale kooku sëriñ bi moo ko wax ci borom saam te xam nañ ay kilifa yoo xam ne ni mën nañ cee tudd sëriñ Saaliw Mbàkke moom sëriñ bi waxoon na ne man itam danaa ca barkeeloo sama ngërëm ak yeneeni kilifa yoo xam ne ni xam nañ ko kon koo xam ne kii boo ko liggéeyalee am ngërëmul suñu borom te loolu wax Sëriñ Tuubaa la am ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li fi nit ñi di wut yépp daanaka weesuwut ngërëmul suñu borom ngërëmul yonent bi ndax ku dul ñoom ñaar rek seen ngërëm ngay sàkku boole ci nag ngërëmul seen tànneef di nga xam ne mooy sëriñ bi ak itam kii nga xam ne moom itam suñu borom daf ko boole ci kéemaani sëriñ bi di borom saam ndax sëriñ bi borom saam day ñëw wane rek ne amul morom sëriñ bi amul morom rek la suñ borom sàkke borom saam ndax mënoon na ko sàkk mu sëriñ bi mag ko féete ko ak mag te su boobaa ak toppam ci moom du yéem kenn mënoon na ko sàkk itam du ràññeeku ci nii mu ràññi ko su boobaa toppam ci moom it du yéem kenn waaye nag sàkk ko mu jiitu ko ci ay at ñaareel ba itam mooy mu ràññeeku ci anam gi nga xam ne moom yëmul woon ci Zunnun wax na ko ci biir yëmul woon ci jàngalekat nii maanaam mu raqi la woon nga xam ne nit ki day jàngal xolam lan mooy sirruy suñ borom yi ba mu mën a dëkk ci biir xolam loolu moo doonoon liggéeyu borom saam kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal te defal ñu tawfeex gën fee yàggal Serigne Cheikh mi nga xam ne moo ko fi nekkal tey jërëjëf mbokk yi seetaan Missirah TV ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm ci ànd ak ngeen ànd ak ñun mu mel ne Sëñ Maxtaar bëgg nañ nga ñëwal ñu ci borom saam dëkk yi nga xam ne jot na koo góor ak ñan ñoo jot a toog lépp. waaw
borom saam moom xam naa ñu yokk ko ci rek comme niñ ko bokk yi sàkkoo ngir njëriñ li gën a yaatu. dëkk yi nga xam ne moom la sanc te gor ko dëkk yu bari la. am na ci yoo xam ne nii ba fi mu toll nii ak njabootam ña nga fa waaye am na ci yoo xam ne nii da ko gor jox ko yenn ci bokk yi walla sax am na yoo xam ne ay taalibe sax la ko jox. waaye bokk na ci yi gën a siiw daal ci ay sancam yi ci jiitu mooy Mbàkke Xewar. Mbàkke Xewar ni ko ñenn ñi di waxee lu yàgg la waaye nag borom saam dafa am sancu boppam boo xam ne bi mi ngi ko sancoon ci ndigalul sëriñ bu soobe mi nga xam ne moo doonoon nijaayam te yar ko ak sax wax nañ ne soxna Asawaalo sëñ laaj ña nga am na lum ci junju léegi soxna Asawaalo doon na ko xiirtal ci loolu ba suñ borom wan ko béréb bee nga xam ne fa la xewar gi nekkoon. xewar gi mi ngi nekk ci ginnaaw barabu Ahmadul Yaddaali bi rek foofu la nekkoon. boo demee tey ak ngi gis moo fa nekk fi xewar gi nekkoon ndax bi fi borom sa xewar gi daanu woon na ginnaaw bi soxna Fat Ja dekkalaatoon na ko ba defoon fa ak xewar ba mu tàmbulee màggaat waaye ay wutkati reen xeet yooyu ñoo ñëw kii ko ba mu deewaat fi mu toll ni ak ngi gis moo fa nekk. foofu la njëkk a sanc ci biir Mbàkke am na fa ñetti sanc ndax foofa tuxoo na fa ñëw ci wetu bàpp gi ginnaaw bi mu tuxoowaat fa ñëw fii nga xam ne tey fi la kër gi nekk. fii kër gi nekk tey ci pénc mi la woon. jamono nga tuxoo woon foofu ci Mbàkke Xewar dem ci bàpp gi. waaw day mel ne loolu buñ ko xoolee ci tëraliinu histoire day mel ne mi ngi tàmbali ci bi sëriñ bi nekkee ci tukki bi ndax bi sëriñ bi nekkee Mbàkke sore borom saa mës sa sore ak nijaayam sëriñ bu soobe te ñëpp xam nañ ne sëriñ bu soobe sëriñ bi moo digle woon ne nañ ko jëli mbirkilaan xaw ma naawel wet yooyu mu nekkoon mbirkilaan la woon bim diglee ñu jëli ko bi mu ñëwee daf ko jox këram moo doon fi sëriñ bi mujj sanc ci Mbàkke mooy fii armeeli Mbusoobe yi nekk tey foofu la kër gi nekkoon. barabu sëñ Mbusoobe bi moo doonoon jàkka ji bi sëriñ Mbusoobe ñëwee sëñ bi jox ko kër gi ci la sañce Daaru Salaam. ñu gis ne borom saam tàqali ko wut ak moom ba ni sëriñ bi demee Tuuba ba ni mu demee ci tukki bi mu demee ci tukki bi nag ba sëñ Mbusoobe jóge fi ginnaaw bi la jóge ci bàpp ga jóge ci fële ci kaw xewar ga ñëw ci bàpp gi ginnaaw bi mu door a ñëw ci fii nga xam ne fi la kër gi mujj a nekk. kon ñetti sanc yooyu la am ci biir Mbàkke. wax naa ko léegi moom nag ni mu daa sance moo sëriñ bi ñoo ko niroole woon fi mu kër borom saam gi 100 mètre la gudde woon yaatoo 100 mètre ak ñaar fukk. bari na kër yu ñuy kii foofu te lépp ci biir kër gi la nekkoon. demoon na ba jéggi tali boobu nga xam ne moo jaar ci buntu Senes ba kër gi tolloon na foofu. fii kër gi nekk tey ci pénc mi la bokkoon pénc mu rëy la woon ak kër gu rëy. kon ginnaaw bi sanc na ay daara yoo xam ne soriwul Mbàkke. daara ju mag nekkoon na ci Dingaali mi ngi ci ginnaaw Mbàkke tuuti. daara ju mag itam defoon na ko fële ca Ndokk. ginnaaw bi sanc na Saam nag daanaka bari na ay quartier yooyu dégg Tuuba te Saam la dañ cee laaf weneen tur rek waaye bari na ay quartier yooyu dégg ci soowu Tuuba yi ci ëpp Saam la. sanc Saam am fa ay daara yu bari daara ju mag ji moo doonoon fii nga xam ne
mooy kër sëñ Abdou Latif gi tey foofu la sanc bi tàmbule woon ci saamu sëriñ Abdou Latif ginnaaw bi sanc na bustaan nekkoon itam sanc bu yaatu boo xam ni bii bari na ay dëkk yu ñuy tudd ci wet googu te ci biir la woon sanc ginnaaw bi itam Misra moom itam ci ay sancam la bokkoon moom itam nekkoon sanc bu yaatu boo xam ni bi ci daara yi mujj a sanc te fonk ko ci la bokk boo demee ci marché yi da nga dégg ñuy tudd loolu su ko defee kon yooyu mooy dëkk yi nga xam ne daal moo gën a ràññeeku am na nag yeneen dëkk yoo xam ne ni moom demoon na fa def fa daara waaye sanc ko ca cosaan fu mel ne Paal Seck nga xam ne Sëñ Maxtaar Awa Guèye ak waa këram ñoo fa nekk borom saam amoon na fa daara waaye du lum sanc waaye amoon na fa daara ak yeneen dëkk yu ni demee yoo xam ne ni yeneen mbokk ñoo ko yor fi mu toll nii te ñun xam nañ bu baax ne sancu borom saam la woon waaye yooyu moom